leçon tey lu mu nekk xarfu jiim mi ngi nii gis nga jiim lañuy wax maase kon ko jiim doo la mën a wax ndax kenn maase wu ko boo gisee nii foo ko mën di fekk tamit mel nii bu baax looy wax jiim boo kenn jàll araf bi leen ci ñëw waa araf bi nii am tomb ci suuf ni ci biir nii bu baax jiim la ñuy wax naka lañ koy liiree buñ ko maasee mi ngi nii buñ ko maasee yat ci kaw mas ka fatqa ci kaw mu ngi nii bu baax lu ñuy wax ja la ñuy wax ñu maas ko yat ci suuf ji ñu maas ko lonk ci kaw ju xarfu jiimoon buñ ko maasee ja maree nii ji bu maree nii ju ñu bàyyi xel nag xarfu jiimoon di comme bu fekkee dafa nekk ci bu jeexantalu baat kan ko bindee nii des na ko bindee nii